maa ngi nii nag di yóbbu addi yi nga xamante ni mbokki tali bi jox nañ ma ko tey di mardi le 3 mars 2026 addi yi mi ngi toll ci 1,53 million moom lan ma jox ma war ko yóbbu ci ndogi Cheikh Ibrahima Fall yi bi koor gi tàmbalee ba léegi nag joxagu ngeen ma 17 millions te tey la 13 jours jox ngeen ma 17 millions yoo xamante yóbbu naa ko ci kër Cheikh Fall kon mboolem koo xamante bëgg ngaa barkeel ci ndogi Cheikh Fall yi numéro bi ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba bëgg na lool wasalaam. Fall yaram sa njaboot gi lépp lu yaakaar ne bu ñu ko tegee sa loxo sa xol set def nañu ko tey maam Saliou Fall li mu am lépp indi nañu ko waaye lii lépp nag waajuram wa moo ko liggéey ci kër gi yaa Fama Ndiaye mii nga xam ne yow sant nga ko gërëm nga ko te waxtu wu ci nekk yaa ngi yëkkati kaddu cant ak i ngërëm jëmale ko ci yaa Fama Ndiaye waaye ak njabootam gii de nii nu mel wala na ne sant nga leen ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall yàlla nga fi yàgg yàlla na nga wér da ngaa bokk ci kan yoon wi da ngaa bokk ci jàmbaari yoon wi da ngaa bokk ci gaynde yoon wi da ngaa bokk ci garmi yoon wi ndax ñu bëree bëri sa kaddu lañu dégg la kaddu dëggu waaye sa njaboot gi mu melu nii dana jaaxal gaañi doole Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar nga gaynde nga gor nga barke Serigne Touba koor gi tey jii la fukki fan ak ñett manqué fukki million ak juróom-ñaar ci biir kër Cheikh Fall yoo xamante ni mbokki taalibe yi ñoo ma ko jox ngir ndogi Cheikh Ibrahima Fall yi dama bëgg gaañi xam ni ndogu yii yéen ñi ci jàpp xam ngeen seen bopp bu ngeen ci jàppee dana dem bu ngeen ci jàpp dana dem kon nañ ci jàpp te ànd ak sag bi waaye sama ami TikTok yi sant naa leen gërëm naa leen ndax waxtu bu ci nekk ñu ngi yëkkati seenu ñàkk di ma ko jox ma di ko jox Cheikh Fall dama ni tey yii may wax ak yéen la mardi le 3 mars 2026 manqué 17 millions yoo xam ne yóbbu naa ko ci biir kër Cheikh Fall te yéen a ma ko jox kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma ko jox waaye maa ngi koy jox Cheikh Fall mboolem ku ci bëgg a barkeelu nag numéro bi ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba wasalaam. nga dajeeg yow yaa ko Omar Seck man leen fii jamono yi ñu toll seenu dund moo ma gënal sama gos maa ngi ñaan ci doole Cheikh Fall ku jëm si yéen na dajeeg man ndax ku ma faagaagal moo ma gënal ku leen faagaagal man Cheikh Ibrahima demu laa ñor sama ruu gi ñoruma Cheikh Ibrahima ñor wallahi dëgg la te mën naa ko wat jëmmi Cheikh Ibrahima wallahi dëgg la si la yaram yaa ko Omar Seck fa ma leen teg maa ngi yàlla rek ko xam seen Pastef ak seenoo doggoo tax mu daal may roof nag ma am Omar Seck mi ngi nii Cheikh naa boobu am Ibrahima Mbaye mu Cheikh naa boobu barke borom Tuubaa Mbàkke mi nag bu ma ko soxlaa fii ne mën na koo liggéey barke Serigne Touba bëgg démb laa la xam nag yéen dëgg la walaay dëgg la si la man dama yaakaar yaa ma tibbal yow yaa nu tibbal waaw yaay sunu baay yaa nu tibbal waaw maanaam yëg-yëg gi nga am ci ñun rek loolu la sama borom safara lépp lu ñu bëgg Cheikh naa yow daal fii ne boo ne Omar Seck Ibrahima Mbow ni Cheikh naa Mbow ku mën a waat Cheikh naa Mbow ga alhamdulilah rabbil alamin ndax kan li ma jox du ma ko tudd bopp damay seet li ma ci mën a yëg sëñ bi ma yëg ko xam nga jàmbaar ji ak jom ji mënut a weesu kumte lu ne mu lijjanti law nag te lijjanti wu ko kenn nag tudd ci mbokki talibé yi ni ko seen borom tàggate ba xolam bii jaam ñu dugg ci ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall loola yàlla bu mu dañ mukk bay la yu mi diini yéen na ko àndan Tanzul Kitab walaay dëgg la si la moo bàyyee Moustapha si la keroog ma sëñ am di ne ma ne dee ñëw par àjjuma dama ne Moustapha sax añ ba nga daan yóbbu Mbàkke Xewar bi te gune juróomi junni ciment lay jar dëgg la alhamdulilah rabbil alamin ñu dem ñu dox moom mu waxtaan ak soppee àjjuma di jot moom fu jox ma fukki junni ak juróom benn muy ton sëñ Moussa si la teg ci fukk ak juróom benn muy ton ñu ànd ak seen mag yi jox ko Cheikh loolu ñu cee dox ba si ci kumte gi mu waxtaan ak soppe yi ni ma fu bàyyi Moustapha tegu nag soppe yi dañ fa tegu nag alhamdulilah rabbil alamin kon gàcc nga